Sama wajah sama
Lokali li yàlla la yàlla lu mu def jàmm na ci dara li yàlla la yàlla lu mu def jàmm na ci dara may rabbi yàlla la may rabbi yàlla la may rabbi yàlla la bokk yéen fu dafa ma ndey bu yàlla sant doo daan na ko yàlla faral ku yàlla faral doo daan xam nga nangu jël na ci riba ñi la yàlla dama ci yow fa yàlla defaree jàmmam ba yàq kat ba yàq mam day sa bon soo ma gunge ma jël ndax doo taa pet soo ma gunge ma jël ndax doo taa pet sa bay de soo ma gunge ma jël doo taa pet soo ma gunge ma jël ndax doo taa pet yàlla aji soo ma gunge Sénégal de moom nag nga gis ko toog dara kii ru nag nga jël xel yàlla bu yàlla amul ko paase la ko gën a si c'est compteur dina mun sa mbir bu di yàgg yow rigal ñoom de échec la doon xaar ci yow di gis suñu échec échec la doon xaar ci yow di gis suñu échec ñoom nag lay xaru jéem ba fi xool yaay jamaram sama waa ji dafa noppalu fi xel xolam li yàlla dogal man ngay dama ko maa ko ma dama ko maa ko fi xel sama xol bi sax man ngay li yàlla dogal man dama ko maa ko gouvernement bi maa ngi ñëw yaay président bi gouvernement bi mu ngi ñëw yaay président bi ministre yi ñu ngi ñëw yaay président bi secrétaire yi ñu ngi ñëw yaay président bi dama ñoo kali dégg mu dara ba bakkan ne ñoo kali Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.